بسم الله الرحمن الرحيم liggéey bi liggéey la bu ñuy rafetlu ndax dañoo yëg rek bu yàggul ni maanaam mbindum alquran bi mi ngi dellu gannaaw te mokkal alquran ñaar ak a seqoon mooy nga mën a tëri kaamil bi waaye nga mën koo bind loolu moo doon egg ci mag ñi di wax ni kii kàng fóodeel mooy da ko daan tëri ba mu egg ba noppi mën koo bind ba mu egg ndax alquran doonu rek ni ngay bindee bindoo arab rek nga koy binde waaye da ngay gis liif yoo xam ne dafa aj gis liif koo xam ne dafa dagg ci loolu amul semaine benn taalibe yi bind fii watlu ma uhiya ilayka min kitaabi rabbik daal di jël liif gi aj ko ma woo ko nag maanaam boobu it am na lu ma yëg ni maanaam ndekete ñun ñu ngi dellu gannaaw am na lu bare lu ñu sàggane te jarul sàggane ma ni ko maanaam ci alquran boo demee ci likulli ajalin kitaab ci raat ak kitaabun maalum ci xijr ak watul ma uhiya ilayka min kitaabi rabbika ci kaaf ak taasin tilka ayatul quran wa kitaabin mubin ci suratul naml yooyu rek ci alquran mooy yi nga xam ne liif gi dafa dagg waaye bu dul yooyu liif gi dafa aj ma gis loolu yéem ko moom te bu ñu xoolee ci wàllu rasmu lu néew a néew la dellu gannaaw gi nag xëy na ñun fi ñu ko gën a remarqué mooy ci dëkk yu mel ne suñu dëkk yi ndax xëy na dañ daan beq ba baaxoowuñu woon bind ay kaamilu alquran mais boo demee ci wàllu Tuubaa ak yooyu nga xam ni ñoom boo mokkalee danaa la bindal kaamil yóbbul sa sëriñ diw wala bindal kaamil dem jox ko sa baay diw ak yu demee noonu maanaam xëy na foofu dellu gannaaw gi nga xamee ni moom la am fii amu ko foofu kon maanaam mu doon mbir moo xamee ni wax dëgg yàlla ci jamono bii ngeen ci jógee maanaam jamonoom la ci jamono yee benn màggal dégg naa fi benn bis ñu toog ñu bind kaamilu alquran waaye loolu dafa doon loo xamee ni liggéey bu rëy la te loolu itam mu'jiza la nag ci alquran mu'jiza la téere boo xam ne tey xoolal ni mu day te bu réeroon tey ñu mën a teg ay nit ñu bind ko teg ko kooku moom xifz bi yàlla waxoon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun kooku loolu daf cay dugg kon daal liggéey bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ko bokk ak yéen di ko ànd ak yéen di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na eggale jéegu yi te yal na ko barkeel te it yal nañu leen yàlla fayal yiw waaw ndax itam ñun bu ñu toogoon mën na am duñ ko xalaat wala buñ koy xalaat yi du léegi waaw waxatuma laa di ci def ay jéegu ba di ko jëf kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci jéegu yi ak ci liggéey bi salaamaaleykum. jërëjëf Serigne Babacar Ndiaye ñoo ngi ñëwoon fii Saint-Louis di ci moom muy daaray Serigne Youssoufa Ndiaye doomu Serigne Lamine Ndiaye moom mi nag macha allah xam nañ ko bu xaw a yàgg jamono yu yàgg boobu ak léegi fanweeri at yaakaar naa ne teg na waaw da koy ëpp yàlla may ko ci alxuraan nag may ko ci xam-xam tam yëngutu daara yi ñuy def it moom loxo mi ngi ci bokk xam naa bu ñu jàngaloon alxuraan moom ndax xamoon naa ko kaana muqri an baari an fi mu ngoog tabaarkalla sëñ Babacar kon xam naa ñu jox la rek nga jàngal ñu doonte benn aaya la incha allah. baarakallah daara yi daal ci gàttal bu ñu xoolee 1854 moom fekk na daara ji existé 1854 ki ko sosoon itam mooy suñu maamu waajur koy wax Cheikh Abdullahi Ndiaye nga xamee ni wax nañ ni moom judduwul ci lislaam yàlla dogal bi mu nekkee waxambaane nekk maçon di liggéey bis ak ay moroomu maçon fekk booba dugg na ci lislaam waaye njàngam ci lislaam barewul ñoom ñuy sànnante ay abiyaat di waxtaan ci wàllu xam-xam loolu daal dugg ko ba bi mu wàccee rek dafa ñëw wax benn jigéenam bu ñuy wax Fatim Kura ni ko daal naka defal muraake day dem gànnaar jàngi ci loolu la ko defalee muraake mu daal di jaar booru géej gi dem gànnaar jàngi ba mu ñëwee nag ci la sos daara ji ci la tabax jàkka yi ñuy wax jumaay Sidi Taal fekk maçon la woon moo ko tabax ci loxo boppam waaw commencé nag ci lay di jàngale alquran di jàngale xam-xam ba nee nañ ci jamono boobu sax tubaab yi ku daan dëkk ci gox yi bu ñu daan am wuute seen diggante ba dem tribunal
dañ leen di delloo ci moom mu àtte leen ndax nit ñi fiqa bu ñu amoon ci moom bu àttee rek ñëpp nangu ci la nekkoon ndeysaan daan def nag daawa di génn di def daawa ci ba booru céréale woon ak fu ne dafa daan dem dégg nga di jël ay nit di leen indi fii bi mu fi jógee nag ci la njabootam yor daara jooju ba ci la egsi ci suñu waajur ba daara ji egsi ci ñun léegi nag daara ji maanaam am na ay yeneen furoo dégg nga yoo xamee ni ñoo ngi nekk ci dëkk bi lu mat ñeent daara yoo xam ne yëpp fii la ñu soqi ko dégg nga loolu daal moom mooy ci gàttal taarixu daara ji ñu ngi nag jàng alquran nag ak xam-xam moom la daara ji baaxoo duñ jàngale alquran kese maanaam toujours daal am na ay xalaqaat yoo xamee ni lu wàll lugal arabiya naxwu sarf balaaga yu demee noonu ak lu mel ne fiq lu mel ne que mantiq usulul xadis ci boppam tafsir maanaam duruus yooyu yëpp daal ñu ngi ko fi jàng ba fi ñu toll nii tey waaw loolu daal moom ci gàttal moom mooy mbirum daal am na it nag ay talaba yoo xam ne dañu fee dëkk waaw léegi nag ñi fi dëkk nag léegi ñëpp nag mooy ñu xaw a féete mag tuuti waaye ñi nga xam ne ñoo féete ndaw léegi dañ leen ubbil benn internat boo xamee ni fa la ñu nekk waaw ñoom ñu ber leen foofu daal noonu la ñu def ñi fi dëkk na mooy mag ñi nga xam ne ñoom du ñu fay maanaam dañ fiy nekk di jàng di fi jëfandikoo kër gi daal lu ñu am ak ñoom daal ñu bokk ko loolu moom mooy mbir mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا. جزاك الله خيرا Serigne Babacar xam naa am na dafa am fu mu fëll ndax am nay jamono booba bu masaan jàng booba Xalil Xusari boo koy déglu doo xam Xalil la wala ab benn kasetu Xalil la wala kenn mooy jàng noonu la doon jàng waaye mu laa xasa nañ ne maanaam Ndar dafa am daaju boppam Ndar dafa am eeru alxuraanam boo xam ne ndar boo gis rek te muy kuy jàng alxuraan bu fekkente ne mi ngi jàng baasit wala mi ngi jàng xusari wala mi ngi jàng keneen tam boo ko nee jàngal ma alxuraan ñaare bopp Ndar la lay andil su loolu tafannun la wala dellu ci cosaan su ko defee nag buñ demoon ba léeg-léeg yenn jamono bu ko neexoon fi mu ne mën na la jàngal xalil xusari bu yéeme macha allah kon fi mu génn itam baax na lool ndax cosaan la ñuy sulli moom la ñuy seet te daaj bi moom Ndar la fekk baax waaw kay jërëjëf jazakallahu xayran anta bi ni'mati rabbika bi majnun